Wah, itu sendiri. Kii Jamila. Ini jauh namun ala deh. maa la raw. Yang jam. Jamila Lagi jadi sama jam lah. maa ngi sant bu baax. Yang jam, gini sudah. kay Apa? sant bu baax kay. Waaye nag bu loolu weesoo. sant naa la gërëm naa la. ndax ginnaaw yàlla tey bu ma nekkaatee yow la. garab bi baax na trop macha allah. alhamdulilah dama lay ñaan rek nga dolliwaat ma ay ñaan ndax ñaan du doy. Turki Cam man kay naka jekk keroog ba ma ne alaaji bu ma la joxe lépp lu war ci yow dinaa ko def ba nga jotaat ci sa santé na ma ko waxee woon laa ko defee te loo ci xamul ba ma ñibbee amaat naa ci yow ñaari fan di la faj. ay waay. ana alaaji mooy ci biti di féexlu. àggal ci kër ga maa ngi nii ci bikit ba laa jëm su may ñëw indaale la lu sedd. waaye Sofiatou Sagna mii laa doon seeti ndax dafa yor fii fondation sociale moom laa doon seeti nii waaye segam demee na noonu xaaral ma jàll ci alaaji ba noppi soog faa dem. noonu ngay def maa ngi ñëw léegi. demal kontaan naa de jërëjëf. allahu akbar Turki Jam naka jekk nag ma xam ne man daanaan laa xaaral ma dem ci alaaji. allo waaw Aminta na nga def ça va bien ana yoroon mu def félicité ma ko waaw ana Khadija sama sët bi nuyul ma ko nuyul ma jaay nuyul ma jaay. asalaamaaleykum. nuyul ma rek ñëpp. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi lay. waaye kii sama waaj. maa ngi nii. noo def jigéen. maa ngi lay jaar bari yaa ngi am jàmm. maa ngi lay jaar jërë toogu. waaye jigéen waay. na ngeen def ak coono. na nga def. naka liggéey. yaa ngi fekk maa ngi woo sama sët bi. na nga def. tabaarkalla. alhamdulilah. naka yitte yi. sant nañu bu baax. bari yaa ngi am jàmm. alhamdulilah. naka waa réew ma. alhamdulilah. tabaarkalla macha allah. alaaji. waaw maa ngi siyaar. alaaji di nga ma wax dara de. non comprendre naa la. waaye nag waxoon naa la ko. newoon naa la sa mbirum kër gii. moo ko jàppee ba ko. jàmm rek nga ci am. dëgg la. ndax man gi ngis waxoon naa la ko. ku ma xamut it dégg nga sama tur. nii nga may gis nii. ci voyage laa jóge. waaw. barki démb bi ma fiy jóge. dan maa woon voyage wu am solo. ma war a génn réew mi dem. dëgg la. te it newoon naa la ndaw si. li ci aju yëpp. ba ma jëflante ak moom ba noppi jàmm rek lay am. gis nga keroog bi may fiy jóge sax. ndaw si dafa tàng de. ak bëri woon tàngat. waaye sama mën-mën ak sama njàmbaar. ak sama xam-xam. maa lijjantee fexe ba dàq li neen ci moom. waaw bi ma fiy jóge war na ma sax tàngoor gi. jot na maa tifaar. daggal na ma. waaye naka laa yegg sama kër. fanaanoo waat ak moom. necci ni li ma la waxoon boo ko defee ma mottalee ko li may def jàmm am na wala amul. Jingis xam nga yow sama xarit nga. dëgg kër gi fii dara ump la fi. waaye dama ne li nga defal Jamilatu ba nga demee situation bi daa gën a garaaw daa gën a catastrophique. xale bi daa gën a rakkaaju gën a dof gën a mën a jaxase gën a mën a toj pour wane ni yow la nga def réglé wul dara. damaa mujj sekk mi nga xam ne sama xarit la sama wëllëre te nekk bari moo ko xool xam ni kii li mu àndal
du affaire sëriñ du affaire dara lu aada ak cosaan la mu dellu ndax sekk moomu xam nga ni moom surtout aji mbeer fat sekk la ak Baye Daouda moom moomu moo mulbatiku takk jaaj yi takk xarfa fuufa yi jàmbaarloog rawaan bi jàmbaarloog jide ji nga xam ne xaw ma tuur bi nga xam ne moo nekkoon ci Jamilatu ba daal di koy daan ci la amee tan nii ci la amee tan alaaji ci dëgg ay la yow nag wax nga dëgg ci laa dëkk ndax ndaw si bu ma la waxee dëgg rek bi ma xoolee ay mbiram xam naa ne du lu ma mën a faj xaw ma sekk la xaw ma biraan fi mu jaar ak moom foofee rek la waroon a jaar ak moom ndax li ma yor ca dëgg mënu ko woon a faj waaye nag alhamdulilah ndox segam ndaw si wér na waaye man xamoon naa ne looloo koy faj. wér na alhamdulilah macha allah léegi nag avance ki reliquat amu fi awma lu ma déglu ma rek awma lu ma lay jox awma lu ma lay jox ndax ndaw si na mu meloon ba nga ca duggee ko waraw kon awma dara lu ma lay jox léegi daal fas alhamdulilahi rabbil alamin man ngaa yeewiku dellu waaw mais lu ma lay jox moom amu fi ndax liggéeyoo ko voilà. alaaji sama tànk yi loolu bokk na ci ñëw jël si li nga xamante ne moom nga ma deseeloon bokk na ci kat ndax danga maa liggéey loo ma liggéeyal la xëy na dindiwu ma ndaw si waaye am na yeneen yu neen ci kër gi ay pàq dindi naa ko ndax xam-xam bi day am fu muy yem lu jëm ci aada ak cosaan ak xam-xam bu ñuul bokkunu lee aada ak cosaan la waaye lii woon lënt ci xam-xam bu ñuul ci kër gi faj naa ko bëgg ngaa dégg dëgg awma koppar bu ma lay fay ah ndax defoo fi lu jar ñu lay fay koppar mbir mi moo nga ci duggee daa gën a empiré yow nag da ngaa bàyyi saw yoon na la ñëpp xamee woon mu njëkk bàyyi nga ko léegi da ngaa soppeeku ay ñetti abdu sol ay weer gàddu saak yor ordinateur yor fukki portable ak ñaar di def ay publicité ci rajo bi ci télé bi guddeeg bëccëg suba ngoon sëriñ jingis am sëriñ jingis yow lu ne nga mën nga koo faj nga ni ragal naa ne sax xam naa ne ku ne ci avion sax ci boppam mën nga ko wàccee waaw kay avion googu ngay wax nag ci laa bëgg a ñëw ak yow boo gisee koo xamante ni daa bëgg a tukki mbaa nga am mbokk mu doom ja bëgg a tukki boo ko booleeg man jingis mii dina gis ni ngi gis ndax dinaa ko yóbbu ba fa mu bëgg a dem teg ko ci ay conditions yu wér ci gàttal daal damay yóbbuwaate ñuy tukki. da ngay yóbbuwaate. sa kaso taxaw na dégg nga te boo demee du ma la indil añ soobee yàlla. ah. yow papa li ma la waxoon fa toll. li ma waxoon ci lan. xamoo lan laa la waxoon. lan la. lu ma la waxoon ci liggéey bi sa jéegi suul fii. ban liggéey. xoolal bul dof lu liggéey bi ma la waxoon laa la wax foo ci toll. wañ toll tollu ma ci fenn. lan mooy tollu ma ci fenn. tollu ma ci fenn xam nga lan la déglu ma fii nit boo koy sosal day fekk nga am ci preuve li nga ma wax amoo ci benn preuve waaw da ngaa jël say affaire baligaase ko bëgg a jaxase kër gi bëgg a jaxase baag waa kër loolu mënta nekk amoo ci benn preuve li ngay wax taxawul c'est pas fondé. voilà man ngay wax dama lay jaxase sa waa kër. yow laay wax danga may jaxase waa kër. man maa lay jaxase sa waa kër. bien sûr da ngaa bëgg preuve boo ma toppee léegi ma sulli liggéey bi. te bis ma ko sullee sa karaw boppa ci nekk. amoo preuve c'est pas vrai amoo preuve da ngay sos waaw li ngay wax dara amu ci voilà. yow man ngay accuser fenkat. mais fen rambagum fenkat li nga wax amul. amoo preuve y a pas de preuve c'est pas vrai waxoo dëgg. da ngay yow li ma lay wax yow liggéey bi jàpp na la daf la jàpp ba mënoo gëm li ma lay wax. pourquoi mënoo gëm li ma lay wax. xoolal man wax ji dama ci du nekk sax di wax ju bëri war a dara gis nga li ma la wax ni dama bëgg nga déglu ko bu baax man li ma lay wax fu leer laa ko te gis nga liggéey bi buñ demee sulli ko sa karaw a ci nekk ak sama karaw te di nga ni ma lii dëgg la. c'est pas vrai waxoo dëgg. kon yow say jabar duñu wax danga ci ànd. ànd naa ci tey ànd naa ci ëllëg li nga wax du dëgg amoo ci. yow say jabar dëgg ci sa noppi dina fen di fen rek di fen rek. waxoo dëgg waxoo dëgg waxoo dëgg waxoo dëgg
ah ok Ok. léegi sax xam nga lan la lan la comme yow matoo responsable matoo kilifa man maa koy lijjanti sama bopp parce que du ma ñëw sëy ci kër gi ñu ray ma wala ñu dofloo ma bu boobaa samay waajur ñooy perte boo ko lijjantee ma lijjanti la man baa bu toll ni yow jaraloo ma sama bakkan duul maa sonn ba tey daa ne man maa ko def sax ndok man mi fekk màgget bu mel ni yow may dugg ci yow man mi maa tooñ sama bopp man mi fekk yow bi nga wàññi say at ma dugg ci yow da nga maa trompé voilà yow man ngay wax dama laa trompé bien sûr oui te xoolal man wax ju bëri ji sax du ma ko mën yow yaay kii waxat sa jéegi ñu sulli liggéey bi ma nekk ci jàmm parce que damaa bëgg a nekk ci jàmm waxuma ak ñoom sulliwuñu fi dara parce que dara fi suuluwul yow ci sa bopp yaa fi war a sulleeku bàyyi sa wax yeeg sa sos yi tas nga sama kër jaxase nga sama kër yow li lan la damaa sonn damaa taal sa kër waaw sa kër dina gën a tàq ah tak tànk kalam la jëm baax na am dina tànk leen on verra te gis nga yow on verra lii boo ko lijjantiwul On verra. man dinaa ko lijjanti sama bopp mënoo lijjanti tus kër gi sama kër la Mënumaa lijjanti. boo fi Baax na. bari xaw ma dëbb nga xaw ma nooxoor nga xaw ma lan nga yow xaw ma njuuba nga waaye njuuba ñu ne wele di bari ma waaw ok way ci ñoom laa naroon a njëkkee mais comme nee nga dëmm la bu mag du dëmm laa Oui. yow laay njëkk a lekk munoo maa lekk jaxute laa fees del di nga jeex tàkk maa ne munoo maa lekk munoo maa lekk Mariam sama kër gaa ngi toj jii Mariam sama xol bi dafa sedd Mariam kër gaa ngi toj la mooy toj kër gi xamoo luy toj kër gi Alaaji mi ngi yàq Jamila loo xam ne weñ wu ca dal dee ñaw kii dafa fatte ñëw rek bëgg a toj kër gi sama xol baa ngi sedd guy Alaaji de da koo xas sama xol bi daa sedd guy laa lay wax nii gisa Fall Jamila lii lancement bi rek film bi ñëwagul moom ñëwul woon pour sëy dafa ñëw pour tas kër gi jaxase ñu ak Alaaji ba mu duggee ci kër gi ba tey jàmm amatu fi salaam amatu fi kii suñu àq rek ko dal dafa xamul rek. en tout cas yow moom léegi yaa ngi dikk waaye maa ami moom moo ci des waaye nag gisa bi ma wéeteeg Alaaji ci néeg bi li ma ko wax yëpp xamoon naa ne Alaaji dina réagir moo tax daka xasa sama xol bi moo sedd instant bii sama xol bi moo raw wanagu mbottu laa lay wax. kii bàyyi ko rek kii des na yeneen lii lancement bi la film bi ñëwagul. toogal di seetaan dafa ñeme àq rek dina xam ne lépp dëgg la. man dafa mel ni dafa am lu may xelmati di. dégluwaata déggoo baatu Jamila déglu. ma seytaan moom la yow ñëwul. waay da ngeen di jaay dëmm rek dinaa leen wax dëmm nan lay mel. da ngeen di dof rek génn leen ni ngeen nekkee maa leen ci bàyyee di kenn du leen di jënd ci man maa leen di jënd yéen a affaire dëmm jàpp kër gi suuf ko ay garab ba kër gi yaatu ñenn rek ngeen ma fi jëlee ñenn rek doo leen ma gis ak bët ngeen nekk ci kër gi di suul ay garab may wax kii nekk ci kër gi matu kilifa dinay ànd ak yéen maa koy di jënd léegi. yow Mariam man damay génn de muy napp naan génn leen nii. wala Fatou non defal ndànk rek bul génn de kii bàyyi ko mu def lu ko neex xam nga lu tëw xam dafa yàggul mi ngi nii fi mu toll nii El Hadj commencé na chaque jour mi ngi koy sëfal toogal di seetaan gis nga àtte yàlla moo gën àtte doomu aadama bàyyi ko mu wis kër gi yëpp bu ko wisee ba pare ñu jël bale ko ba mu set tonni sànni ca àll ba loolu rek moo koy faj. Mariam kii dafa bëri problème. yow bàyyi ma kii li ma naqari rek dëkkandoo yi heure bii muy yuuxu ñëpp di ko dégg kii nii. dafa wéru xool ko. Mariam bàyyi ma non génn non bul waaye. dem de yow bàyyil ma kii ku bon jarta topp booy topp wala ngay roy da ngay xool ci ku baax ku bon jarta waxal kii boo dee def ni moom bu yàggee nga mel ne moom kii boo def moom bu yàggee nit ñi jàppale yow ba ko moom lu leer nag laa lay wax kii toogal di ko seetaan. kon xam ngeen yéen doo leen ay jeget ngeen génn leen jeeg baa ngi nii samay përagamatee génn leen man yéen seen yéen du safuma boo leen ñimee da ngeen di génn jeeg bu ci génn dootoo ko defati di nga xeeb sa sëriñ génn leen ngeen di jaay affaire woyoot bant at kooba naan da ngeen di ñime sëriñ
sa yaay jooju nga xamante ne daa xeesal ba korandik meex mu àndal yéen jiital leen ba njaareem ni da leen li wutal leen sëriñ génn leen jeeg dëgg du sëyee sëriñ kii bu ko topp bu ko may lu mu bëgg xam nga la bëgg def ay affaire bëgg a génn kër xam fi mu toll nii ànd yàlla moo gën bu nit ndax mu ngi nii tey El Hadj xam na jikkoom léegi comprendre na ko chaque jour heure bu xëyee di ko tongal loolu rek doy na ko sëkk kii amul lenn looy wax ak moom yow kii bëri na problème de kii mën na saa yoo xëyee dëkkandoo yi heure bi muy yuuxu ba koñ bi yëpp dañu dégg. yow toogal di ko seetaan kii bàyyi koog ni mu mel. ma dem danga maa waroon a bàyyi rek ma dem muy nappi ni naan génn. waaye yow Fatou ku la bàyyi kii ñaan nga yàlla mel na moom yéen doo leen jege bi yéen day mokk pooj mën a téegóoram jeeg noonu lay def waaye du nii ngeen di def yéen gis leen ma nii rek mais da ngeen may bàyyi da ngeen may jaam génn leen jeeg baa ngi nii jeeg bu ci génn dootoo ko defati saytaane yi ngeen doon li ngeen di ay gaaf ñàkk classe bi ngeen sëy ci kër gi ëmb bu yàqu sax mënoo leen ko am ngeen di rek doo leen ma teg bët ngeen di rek dinaa génn kër gi di ngeen ma sonal yow moomu xooma loolu nga doon ñaata at ngay sëy ci kër gi mënoo am sax ëmb bu yàqu du ma waxat yéen maa ngi leen di xaar J'en ai marre dama sonn waaw dama sonn j'en ai marre jusqu'à la marre de Sangomar xam nga lu ma bëgg c'est kii na nga wax ak moom Jamilatu na nga wax ak moom parce que caprice bi doy na scénario bi doy na waaw tas na sama kër gi feebar boo xam ne feebar imaginaire la sos ay mbir di jaxase ay nit vraiment te nag boo moytul li ma ko wax dégg na ko li ma ko wax léegi dégg na ko je n'en peux plus je suis fatigué voilà. nijaay lii moom teel na di lii de teel na yow war a am réaction bi. kay ba réaction la war a am. réaction bi nga war a am amoo ñun ñoo ko war a am. man dama koy am par force parce que dama sonn feebar bi xaw ma feebar lu mu doon feebar boo xam ne dem nga fu ne indi nga ay maaman dem nga ci ay borom yi xam-xam listixaar nga jàpp nañ ci def nañ ñu ne yóbbu naa ci docteur. mais loo xam ne bés bu nekk muy gën a garaaw ba pare boole ko muy sos ak inventé yu kenn xamul dama ne sonn naa te attention bu ngeen moytu billahi bu ngeen moytu dinaa ko delloo ay mbokkam que ça soit clair dinaa ko delloo ay mbokkam man kenn du ma këll-këlee voilà je suis fatigué. ma ne nijaay yow yaa gën a xam ne feebar bi yombut a faj. ma ne damaa bëgg nga dem wax ak moom laa wax. neexut a faj. ma ne waxal ak moom man déglu ma amul may wax ak moom. waaw. ok ndax kii yow yaa ko xooloon ba mu neex la nga dugg ci moom. kenn forcé wu la bi ngay dugg ci moom yaa ko seetantal ko ba mu neex nga dugg ci. loolu sa wax. waaw. dama ne je suis clair kii bu continuer dans cette situation danaa ko delloo ay mbokkam je ne blague pas sama kër gi dama ci nekkoon ak jàmm yéen ñett laa fi nekkoon nekk ci jàmm ak salaam aw ma woon benn problème y avait l'entente y avait la paix ma nekk ci jàmm ak salaam zéro stress mais boobu fi nekkee boobu ba léegi je suis fatigué. yaa ci duggoon de. Voilà. Kenn dugalu la ci. Donc, quand tu vas assumer les conséquences. Je vais assumer les conséquences. Wow. Voilà, très bien. Je vais pas assumer les conséquences, je vais prendre mes responsabilités. Qui dina ko delloo ay mbokkam. Je vais la ramener chez elle. Waaw. Boo ma xool moom dinaa ko delloo ay mbokkam parce que je suis fatigué. Dama sonn. Voilà, je n'en peux